bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi ñuy déglu ñu ngi sant sunu boroom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. dellusiwaat nañ ci jotaay yi nga xam ne moom lañ doon def ci Masaalikul Jinaan. bi ñuy mujj yëkkati jotaay bi ñu ngi yemoon fi Sëriñ Tuubaa doon wax naan axraja zal xukmal imaamu maliku rahimahu wa radiya anhu maliku wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. kon tey ñi ngi war a tàmbale fi mu doon wax naan fa fiihi majtahid wa fi tasfiya min kulli afatin wa fi tanqiya. comme niñ ko baaxoo defee rek mooy di jàng yax bi gannaaw buñ noppee soog a ñëw ci firi mi. nee na fa fiihi majtahid wa fi tasfiya min kulli afatin wa fi tanqiya wa saxixan bi sidqi wal ixlaasi kilayhima tasbar bil ixtisaasi wa bi itibaaci sunnati almuxtaari salla wa sallama alayhi albaari wa alihi wa saxbihi wa man tabic aathaarahum min muqtadan wa muttabic wa kun mulaaziman lima qad saqula alayka minhuma wa naa'il kasala wadum ala lasi alayhi tasbutu law jaaka almawtu kama qad sabatu. in taxtamil fi zamanin qalili mashaqatan li zeyni ya xalili taslam wa taxfi bacdahu tanacuma dahran tawilan fi jinaani zi sama wal taclaman bi anna iksaarahuma ma kasrati al-aafaati aw tarkahuma la xawfiha aw adami al-xuduuri fi l-qalbi jaa min aczami al-guruuri wa tarkuka tawbata xawfa an tacuud ila al-macaasi kaydu iblis al-marid. mu ne fajtahid na nga farlu fiihima ci ñoom ñaar wa fi tasfiya ak ci sellal ga min kulli aafatin ci bépp gàkk wa fi tanqiya ak ci setal ga wa saxixan na nga wérale kilayhima képp ci ñoom ñaar bi sidqi ci dëggal wal ixlaasi akuk sellal tasfar kon nga tuufu bil ixtisaasi ci ngëneel. mu ne ginnaaw ba nga xamee ne xam-xam ak jëfe xam-xam mooy yoon wi nga xam ne ci lañuy jaar ngir mën a am texeg àdduna ak texeg àllaaxira kon nag na nga farlu ci sàkku xam-xam ak jëfe xam-xam waaye boo koy def na nga sellal te def ko te yàlla rekk tax te fexe ba mucc ci mboolem gàkk yi nga xam ne daf koy yàq. gàkk yi koy yàq danañ ko wax ci kanam mooy lu mel ne di ko def ngir ngistal wala ngir di ko def ngir bëgg daraja wala yu demee noonu yooyu yëpp daf koy yàq. kon nag na nga fexe ba li ngay xam li ngay sàkku ci xam-xam ak li ngay def ci ay jaamu yàlla muy xam-xam bi ngay jëfee nga def ko te yàlla rekk tax te mu mucc ci bépp gàkk boo xam ne daf koy yàq. boo koy def daal na nga ko lal ci ak dëggu na la ko ak dëggu tax di def na la ko itam sellal te yàlla rekk tax di def su boobaa day danga am ay ngëneel. wa bi tibaay ak ci topp nag sunnatil muxtaari sunnas ku ñu tànn kañu tànn salla yàlla na dolli tedd nga wasalama te dolli góolu alihi ci moom albaari aji bind ji wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak i saxaabaam wa man ak képp koo xam ne tabia topp na asaarahum seeni saawo min muqtadan ci ku ñuy roy wa muttami ak aji toppi. mu ne boo jógee nag ne da ngay sàkku xam-xam jug ne da ngay jaamu yàlla fexeel ba lépp looy def nga dëppale ko sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax kat boroom xam-xam yi dañoo wax ne jëf moom dafa am ñaari sart yoo xam ne moom mënu caa ñàkk fokk rek mu am ca. ba ci njëkk mooy li ngay yëf ci diine daa war a dëpp ak sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam nag mooy lu mu wax wala mu def ko wala mu iqraar ko te mooy ñu def ko foo xamante ni xam na ko gis na ko
waaye inkaaru ko weddiwu ko loolu la ñuy wax sunna kon nag li ngay jëf ci diine dafa war a dëppoog sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkee ne da nga bëgg sunu borom tabaaraka wa taala fay la sunu borom nag ŋàññe na lool juyoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam juyoog sunnaam wax na ci sourate Nisaa ne wa man yusaaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi gayra sabilil muminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira képp koo xam ne juyoo nga ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi ne nii la nga ne nii la ginnaaw bi nga xamee ne ak njub ga leer na la maanaam li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi woon leer na la naññ ba pare nag nga jaar feneen daa di jël weneen yoon woo xam ne bokkut ak yoon wi nga xam ne moom la jullit yi aw nee na kooku la nga xam ne ca la féetale boppam ca lañ koy féetale waaye nag danañ ko tàbbal sawara wala iyaasu billah te sawarakat képp ko ci dugg da nga xam xel ne nag fii mujjuwaay bu ñaaw la bu bon la kon nag jóge yonent bi alayhi salaatu wasalaam man nay wattandiku ci say jaamu yàlla kon li ngay jëf dee ko dëppaleeg sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo bëggee sunu borom tabaaraka wa taala nangu ko kon nag ginnaaw bi mu tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli ci moom waaye julli ci itam mbokkam yi nga xam ne ñoom ñoo ko gëmoon topp ko ak i saxaabaam ak képp koo xam ne topp na seeni saawa rek seeni saawa mooy fañ awoon di ko jéem a gëstu di ko jéem a xam waaye di ci jéem a aw moo xam nag kooka day ku ñuy roy mu ak kilifa gu ñuy roy wala boog koo xamante ni ab dong la boo xam ne day toppe mu ne wakkun na nga nekk mu laasiman di aji taqoo li ma ñeel la nga xam ne xat saxola dis na alayka ci yow min huma ci ñoom ñaar mi ngi dellu ci xam-xam ak jëfe xam-xam gi mu la doon wax léegi wana ita nga sorenteeg alkasala tayel nee na nga taqoog li nga xam ne jëf ji nga xam ne mooy jëf ji diis ci yow na nga taqoog moom nee na xam-xam sax ci sàkku xam-xam ak jëfe xam-xam bu fekkee ne dafa diis ci yow na nga fexe ba taqoog moom bul ne xam-xam bi kat dafa diis ci man dafa jafe ci man wala nga ne jëf ci itam dafa diis ci man dafa jafe ci man ba tax nga ne danga koy bàyyi déedéet waaye na nga fexe taqoog moom rek ginnaaw xam-xam la goo xamante ne am na njariñ jëf la joo xam ne am na njariñ su boobaa taqool ak moom rek te nga jéem ko supporter jéem ko muñ te nga wattandiku lépp loo xam ne ak tayel la mu nee na wadum na nga sax alala si ci la nga xam ne tasputu doo bañ a saxale ci moom law jaa aka doonte dikkaloon na la almawtu dee kama xas sabatu nekk ñu saxe mu ne nag jëf joo xam ne bëgg nga faatu fekk la ci jëf jooju nag ci sax taqoo ko waaye jëf nag joo xam ne nag bëggoo faatu fekk la ca na nga ko daal di bàyyi kon jëf ju baaxut ku ci nekk boo dee ab jullit te gëm ëllëg moom doo bëgg dee fekk la ci kon nag loo war mooy nga daal di koy bàyyi waaye même muy dee ñaari jëf sax nga xam ne ji day jëf ju baax ci nekk jëf ju baax léegi jëf ji gën a baax yow toujours moom yow jullit bi moom ngay gën a bëgg faatu fekk la ca kon nag jéema la taqoog jooju nga xamante ni moom nga bëgg faatu fekk la ca ndax su boobaa moom mooy gën ci yow moo tax mu ne wadum alal la si alayhi tasbutu law jaa akal mawtu kama qad sabatu mu ne in tax tamit ndem yanu nga mooy ndem supporté nga rek fii zamanin ci jamono qalilin ju aji néew mashaqatan ab coono li seeni ñeel yi la yaar muy xam-xam ak jëfe xam-xam yaa xalili yow sama xarit taslam kon da nga mucc wa tax wi te da nga laq ba daxoo gannaaw ba tana oman ak xiiwu dëxëran jamono taw yi lañ ji aji yàgg fii jinaani gis sama ci àjjanay borom asamaan nee na bu fekkee ne maanaam supporté nga coono yi nga xam ne moom ngay daj fii coono yu néew yi nga xamante ni ci jamono ju néew lay nekk muy jamono yu àdduna li nga xam ne moom ngay jànkonteel ci sàkko xam-xam ak jëfe xam-xam fexeel ba supporté ko fexeel ba muñ ko rek waaw ndax coono la boo xamante ni lum nur lu gudd ci yow guddul ndax luy day jeex te lépp luy jeex rek nee nañu maanaam lépp loo xam ne day dikk rek maanaam lu jege la kon àdduna amul solo bu fekkee ne fexe nga ba supporté coono yooyu rek ci sàkku xam-xam ngir yàlla ak jëfe xam-xam ngir yàlla nee na diir bu néew sunu borom tabaaraka wa taala jël sa guro gannaaw bu jëlee sa guro nag la cay topp mooy lan daf lay texeel tàbbal la àjjana di la jox ay xewal nga nekk ci xewal goo xamante ni dëxëranta wii lan jamono ju yàgg la jamono joo xam ne sax du jeex te lépp yaa ngi koy tàbbi ci àjjana kon nag ñun ñooy xool àdduna jot na àdduna lu yaatu la lu rëy la lu yàgg la waaye sunu borom moom
jàpp na ne àdduna moom du lu yàgg. àllaaxira ci boppam mooy daarul xaraar, mooy kër gi nga xam ne kër saxuwaay la, kër la goo xamante ne gu sax la. àdduna nag kon saxut, kon li nga xam ne moom nga fiy jànkonteel ci ay coono ci sàkku xam-xam ak jëfe xam-xam nee na muñ ko rek, supporté ko rek. boo ko supporté de ëllëg da nga dund ci xéewal goo xam ne xéewal gu dul jeex la ci àjjana sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moom mooy borom asamaan. mu ne walta alaman na nga xam ne bi an na iksaarahuma ci naka seenuk baril ñoom ñaar mooy ñan sàkku xam-xam ak jëfe xam-xam ma kasratil afaat ànd ak bëri ay gàkk aw tarakahuma wala seenuk bàyyi li xaw fiha ngir ragal ay gàkk aw adamil xudóori wala ñàkk teewlu fil qalbi ci xol. loolu lépp xamal ne jaa di kenn min azamil xururi tukkee ci gën jaamaag gi ak waru. nee na nga xam ne nag bëri xam-xam ak bëri ay jaamu yàlla te sellul loolu amul solo. waaw sellul loolu amul solo. wala boog nga ne man kat naa tàyyee jëf ndax su ma jëfee itam jëf ji du sell. nee na loolu itam bu ko def. wala nga ne dëgg la mën na maa sàkku xam-xam bari la ko, mën na maa jëf li nga xam ne moom mooy jëf yi, waaye nag su ma ko jëfee itam maanaam teewlu gi ci war ci wàllu xol itam du ma ko mën, kon naa ko far ba. loolu itam nee na baaxut. loolu lépp ñett yooyu yëpp nee na maanaam ak waru képp la, kon nag li la war mooy fexeel di sàkku xam-xam foo toll, fexee bëri xam-xam, waaye nag nga sellal ko te yàlla rek a tax, te jéem a góorgóorlu loo mën ci sellal ci teewlu xol bi. bu ko defee bu yàggee rek sunu borom tabaaraka wa taala mën na la tawfiqal loolu nga xam ne moom nga ñàkkoon ba tax nga ne woon du ma ko def, loolu sunu borom mën na la ko jox, mën na la ko tawfiqali. waaye bul yàccaara rek daal di wax ne léegi man ginnaaw mënuma sellal, mënuma am ak teewlu ci xol, wala su ma jëfee itam du sell naa ko far ba. kon loolu nee na ci waru gi gën a màgg ci la bokk. mu ne watar ko sag bàyyi nag a tawbata tuub xaw fa an ta'uda ngir ragal nga dellu ilal maasi jëm ca moy ya loolu nee na kaydu iblisa pexam iblis la almarid ma di aji féttirlu. nee na nag bëri bàkkaar lool ba tax nga ne léegi damay far bàyyi tuub, ndax bàkkaar boo xamante ni saa bu ma ko tuubee wëlbati ko defaat ko, kon damay tàyyi di ko tuub, dootuma ko tuubati. nee na loolu itam pexam iblis la de. képp koo xam ne yaa ngi def loolu xamal ne iblis mi ngi lay fexeel. kon bàkkaar bi ak lum la gañe donte saa boo ko tuubee delluwaat ci yow amal fu la ju dee ne saa boo defee bàkkaar bi rek delluwaat tuub bu sell. waaw mën naa dem sunu borom tabaaraka dem ba mu yàgg mu yërëm la daal lay defal tawfiq nga seexlu bàkkaar boobu dootoo ko defati mukk. waaye nag boo ne yàcc ne yesar rek daan léegi ginnaaw bàkkaar bi xas na ma gañe léegi naa far bàyyi tuub ndax yenn yi ak yab yàlla lay nurool. nee na loolu day du ak njub, pexam iblis la. képp ko koy def rek xamal ne iblis mi ngi lay fexeel. kon nit ki daal saa boo xamante ni maanaam def na bàkkaar moo xam bu mu yëg la wala bu mu yëgu dafa war a tuub, ndax tuub ci boppam dañ ko war a taqoo, ndax sunu borom tabaaraka wa taala dafa koo digle. yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuhan loolu la wax. yéen ñi gëm loolu ndigal la, dee leen tuub jëm ci sunu borom tabaaraka wa taala tuub goo xam ne tuub bu sell la. kon ndigal la loo xamante ni jamono ji nag dañ ko war a taqoo. kon loo bari bàkkaar bu mu tax nga ne léegi damaa tàyyee tuub, ndax su ma tuubee itam damay dellu ci bàkkaar bi rek. kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon def ci dars numéro 11 bi. ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.